dikkati na tëggum semme neex benn naqari fukk daanaka lii la maître Moussa Diop di dund ak jamaa yi ci réewum Sénégal turbine yéen a kaay naan kon gannaaw ba mu xam leen ni am na exploitation mine bu jamaa boo xam ne am na ci réewum Sénégal te ministre des mines ba woon Aly Ngouille Ndiaye jébbaloon na ak document boo xam ne mën na tax Mimran mën a exploiter jamaa bi fii ci réewum Sénégal loolee nag sabab ay milliards yoo xam ne daal dina cay dugg moom maître Moussa Diop tudd ci président Macky Sall tudd ci Aly Ngouille Ndiaye tudd ci Mimran waaye tam tudd ci Diagne Ndiaye turbine yéen kaay naan man mujj naa métti wala gannaaw kaddu yi moom maître Moussa Diop day tama ëpp na koy buum ci réew mi moom Mimran daal dinay weddi moom daar ba mbir ma amee la ko daal di weddi Vox Populi naan man Mimran kay xamle na ni bu dee ay document d'exploitation am na daanaka ci boppuk maître Moussa Diop la nekk waaye ñoom ci boppam mësuñoo exploité mësuñoo jot ay document l'enquête quotidien naan man Aly Ngouille Ndiaye porté na plainte moom Ousmane Cissé DG Somisen nekkoon ni directeur des mines nee na amul benn société boo xam ne société minière la di exploité jamaa fii ci réewum Sénégal source a naan ko déet moom ministre des mines ak bu géologie Omar Sarr nee na ñaari permis yoo xam ne day tax ñuy warug jamaa mi ngi ci réewum Sénégal waxtu wii waaye tam benn autorisation d'exploitation semi mécanisée mi ngi ci réew mi résultat kay la ñu amagul waaye looloo ngi ci réew mi beneen titre nag boo xam ne dañuy saytu jamaa amul ci réew mi tribune yéene kaay naan kon yée nga naan amul moom ministre bi ci boppam di xamle ni am na waaye semi mécanisé la askan wi nag nee ñu na leer ma ni la xaayaan ku dégg séeréer lii maître Moussa Diop daal di wax ne am na ci réew mi na leer réew mi ko di naan kon en tout cas coow li moom mi ngi gën di rëy laas yéene kaay naan kon gënul rëy kay fi mu ne justice kay moo tàmbalee patamee maître Moussa Diop l'enquête ko di naan kon waaye ay kàddoom moom maître Moussa Diop nee na lu mu wax rek am na cay preuve libération yéene kaay naan kon ci kanamu enquêteurs yi moom maître Moussa Diop dafa xamle benn nee na arme yi nga xam ne daal dinañ koy jébbal présidence de la république te mu xamle woon ni arme yooyu dugg si na Sénégal maître Moussa Diop daal dinay dëggal ay kàddoom yemu ca moom maître Moussa Diop dafa daal di déposer luy dëggal ne moo ko wax geneen nga moom moo di libération xamal ma ne ci dil bi nga xam ne def nañ ko ci exploitation jamaa bi ci réew mi moom maître Moussa Diop daf leen goxil document yi nga xam ne génne woon na ko ci kanamu taskatu xibaar yi keroog ba muy janoog ñoom xam leen ni nag document yi moom du wax fam ko jëlee njiital ànd gor yi jot na ma nga ca gardaaw yi Mimi Touré ak Guy Marius Sagna daal di sàkku ak commission d'enquête parlementaire moom Mimran ne man la lii ci bopp maître Moussa Diop la nekk Aly Ngouille Ndiaye ne ko jabbu plainte ne ko leer rek tribune yéene kaay naan kon lëndëm kay sénégalais bëgg ko fi mu ne bëgg nañ kàddug maître Moussa Diop yii nga xam ne daal dinay garaaw lool ñu andil ñu ci ay leeral xamle fan la ci dëgg daal di féetee bu dee exploitation jamaa am na ci réew mi nan nu leeral ñen ñoo yor document d'exploitation boobee ñen ñoo am droit exploiter ko ci réew mi waaye tam lan moo goqi koo gum ci réewum Sénégal boobaak léegi Walf ko di nan kon fi mu ne élection lañ daal di jub si ku ne day tuumaal moroomam tamante gi mel ni tulleeg maale yàqante gi génnante ay kaddu yu ñaaw day mel ni tulleeg maale ci réew mi Dakar Times mel ni ku naan ko accam boobule présidentiel bu am ci réewum Sénégal boo xam ne kenn xamul fan la ëllëg gi daal di mujjee président Macky Sall moom daw na ca ba muy am tànk bàyyi leen ak seenum réew jël premier ministre def ko candidat coalition di Benno Bokk Yaakaar ci waxtu woo xam ni ma ni la Sénégal rëbëjoo na ci wàlluk politique rëbëjoo na ci wàlluk social Sénégal rëbëjoo na ci wàlluk koom yéeni kaay bi nan man waxtu woowu jamonoy campagne bi lan la Sénégal joxe lan mooy bilan président Macky Sall waxtu wa nga xam ni nag ka nga xam ni mooy opposant bi gën a dëgër ci réew mi Ousmane Sonko ma ngi ca kaso ba laaj bi samp mooy ndax Sénégal fi mu ne mën nañ fay tëgg élection yoo xam ne dees na ànd coupe démocratie l'observateur naan kon réew mi jaxasoo libération yéeni kaay naan kon élection présidentielle yi moom daal dinay rëbëjoo ba nuppi ca yëmbal komiko Amadou Sow jege ñaale genn candidat la dimaam Ousmane Ndoye bu Sénégal ca kanam moom Amadou Sow mii dañu koo daal di nax Amadou Diallo moo def lu ni mel ci coowal trafic bu parrainage lañ daal di jotee ba mbir maa nga teeri jee ca police l'observateur naan ko déet ci wàllu collecte bu parrainage bi kay fichier électoral bi ak code d'accès bi la waa ji doon jaayee téeméeri junni Mame Boye Diao ak Mimi Touré tuumaal nan leen neña nga ca coow la yéeni kaay bi naan man bul dem coowal Ousmane Sonko bi léegi mu leer talaata yi tey jii mën a dekkilaat yaakaar ci Ousmane Sonko réew mi ko di jee naan kon ëllëgëm ci wàllu politique moom Ousmane Sonko day tey dina leer ci réew mi le témoin yéeni kaay naan kon des na ko létt baa firi ko tey Ousmane Sonko tribune yéeni kaay naan kon en tout cas dañuy xamle ni faase gi ñu faase turam ci liste électorale yi des na ko ci riigaat wala dañuy faase turam fayallaaxu lu ci mënti am daal ay jege ñaaleem ña ngay wooti ab mobilisation ngir jàppale Ousmane Sonko tribune yéeni kaay naan man booba waa Géejawaay ña ngay jàppale Bougane Gueye Dany gannaaw tournéem ci biir réew mi moom njiital gëm sa bopp daal dinay gor semmiñ ay adversaire am ci Géejawaay le témoin ak critique yéeni kaay xamal ma ne député bii di Awa Sow ak maire ba woon bu njaareem Limaamulaay daal dina ñuy dem fekki Bougane Gueye
Gueye Dany ak coalition gëm sa bopp ca Géejawaay Le Témoin yéen kaay naan maan boobu élection bu représentativité syndicale ni ki tey des na ko amal ci réew mi diggante CNTS UNSAS ak CNTS FC ñu bëgg xam na kan ci ñoom mooy jiite centrale syndicale yi laas yéen kaay naan maan lu toll ci ñetti téeméer fukk ak juróom benn ci ay électeurs ñoo war a xam ne tey ci fukk ak ñaari centrale yi kan moo ciy jiite Le Témoin yéen kaay naan maan njiital Waqf day daal dinañ koy teeroo ni buur ci Émirats Arabes Unis ci visite de travail ba nga xam ne amaloon na ko El Hadji Amar Lo Gaydel président bu haute autorité bu Waqf di mérite bu Sagata Gueye yéen kaay bi naan maan waa Émirats Arabes Unis teeru nañ ko ni buur waaye tam daal di koy xamal ni finance islamique dees na ci dugal seen loxo ngir joyanti koomu réewum Sénégal loxol Sénégal ci soos Le Soleil yéen kaay naan maan teex may ree kay mënees naa nekk ndax bu dee Victor Osimhen daal dinay jël place u Sadio Mané ca CAF Awards bi moom Lamine Camara daal dinay sagal Sénégal nekk meilleur espoir africain bu at wi Tribune yéen kaay naan maan bul dem desal ak man ma daal di lay xamal tës wi nga xam ne daal dinay am ci xale bu jigéen boo xam ne fukket ak ñett dongu la am ba mu fàqee dafa daal di dal ci génn waay joo xam ne juróom fukket ak ñaar la am ndekete waa ji ab tonton saay-saaya waa ji jël xale bi am fukket ak ñett jëfandikoo ba nuppi yóbbu ko ci baar di ko jox ay client diggante ñaari junni ak ñetti junni lañ ko doon werse ngir sëy xale bi ba ñu jàppee waa ji ca la geneen mbir feeñ ndeke beneen xale bu jigéen bu am fukket ak juróom-ñeent it ma nga ca woon waa ji daal bu xëyee daf leen di luwee geneen waay goo xam ne dafa ameeg laago saa bu yeewoo ñeenti téeméer la leen di luwee bëccëg bi yëpp nga nekk ak ñoom su guddee ñu ñëw tër si paa bi ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm